salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi yéen ñi baaxoo topp seen site mag bi di Asnal Khadim TV tey ñoo ngi fii ci Touba Las Palmas ci bisub Cheikhouna Ahmadoul Khadim bi nga xam ne moo waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la nag ma sant la yàlla mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nekk fii ci Touba Las Palmas ci daayira bu mag bii di Saadatu Daarayni bu Touba Las Palmas gis ngeen leen ni tey ñoo ngi fii ci waañ wi mu mel ne li ëpp ci toog yi sax togg nañ ko démb waaye dañuy gën a mottali yeneen yi tey rek fa tabarakallah gis ngeen Baye Fall yaa ngi noonu di yóbbu mbana yi gis ngeen ko noonu ma taxaw ni ak soxna si nga xam ne moo jiite waañ wi soxna si tur bi naka la Ndeye Khady Samb man maa yekk président bi dafay nekk dem Sénégal waaye nag waañ wi nag yàgg na si ndax nu ñi ay Baye Fall yoonu waañu sëñ Touba yeeg moom suñu ko yëpp yoo xam ne woote nañ ko si kër sëñ Touba bi boo nekkee benn Baye Fall wala nga nekk taalibe kenn mooy yëccee jiitu te kenn mooy yëccee ëppoon ndax yow fii moom kenn ku si nekk yoo ci yiggéey yeeg da nga koy jaayu ñoom ku yiggéey sa bopp nga jaayu ñoom ñun ñëpp nag noo ko bokk président bi vice président bi mu ngi nii taxaw di Mame Diarra Mbaye bay ki dem ba yéegi ay tine loon di leen fi nekkoon ba tey ya dimanche kon defe naa ne jaar sunu jaan wàcc na yu nu war a def yëpp ak nu war a taxawu def nañu ko ñetti fan nu fi nekk di togg yëpp nu war a togg nañu ko ñu ngi nekk sunu laax sunu misui sunu boye set sunu ceeb sunu tufee macha allah da manqué wut sunu président macha allah Pape Gueye taxawu doonu fu nu ko woo mu ngi sunu wet dara manqué wut daay macha allah dara manqué wut nu ngi ñaan yàlla nag commencé ko ci bismillah yegg ko ci alhamdulillah rabbil alamin waaw yàlla bu mu nekk daay sunu mujjantalu màggaay te yaay nan fi yàlla bàyyi nu ñëm nu fekke ka at bu bayee coono bi yeeg moo nu jàpp aja xadi jërëjëf sama yaay ngi noonu dégg ngeen kàddu solo yi mu wax gis ngeen ko waañ waa ngi nii tabarakallah gis ngeen xéwal yi nii lii day ay mottali rek waaye lépp ci togg yi toggoon nañ ko démb ak barki démb ngir rek gàttanu màggal gi xam ngeen ne màggal togg yi dafa diis boo négee ba ci bis bi nga bëgg koo def dafay metti ci yow waaye moo tax soxna yi ñëw nañ fii lu jiitu ñetti fan nekk fii ci kër sëñ Touba gi fii ci Touba Las Palmas tey ma taxaw ak soxna tur bi naka la Mame Diarra Mbaye soxna Mame Diarra Mbaye waaw tabarakallahu moom tamit Mame Diarra di leen ziyaare di kenn ci waañ bi moom tamit soxna Mame Diarra na ngeen def ak togg yi ak na kañ ngeen tàmbale waajal ñun kat boo altine ba tey ñu ngi fi di waajal màggalu sëñ Touba gi te di ñaan yàgg koo fekke commencé ko si bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko àggalee si alhamdulilahi rabil alamin ñu yàgg koo fekke liñ fiy def daal suñu bopp rek lañ koy defal sëñ Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam la am yëf yi moom avancé rek jëm kanam maay vice président bi nag waaye wax jéem wax laa mën ndeysaan waaw moom day soxna si sama yaay naka turu naka la soxna Khady Diaw soxna Khady Diaw bëkk néegu Serigne Abdou Fatah bu Serigne Fallou Mbacké ay retour bal si Mbacké ngaram jàmbar jaa ngi noonu kon bëkk néegub Serigne Fallou Abdou Fatah bu Serigne Fallou Mbacké yow day yow rek yaa war a wax yaay booy noo ngi lay siyaare man de dafa am sox lu ma la bëgg a laaj yow wax dama am lu ma nemmi ko fi gis ko Las Palmas mu sedd sama xol ndax xam nga ndaw mooy jël relève te maa ngi jóge ca jotaay ba ca ndékki yi waaye ay tout tànk rek laa fa gis muy xale yoo xam ne yéene seen i waajur waaye yar ngeen leen jàngal ngeen leen waaye minal ngeen leen liggéey Sëñ Tuubaa bi loolu naka ngeen ko defee ci xale yi balaa may wax dara maa ngi nuyoo di sant Serigne Touba mi nga xam ne moo waral bis bi tey di sant it sama moroomi soxna yi ak góor yàlla yi fi nekk yépp di ñaan yal na nu yàlla may ñu di ko fekk ay at yu bëree bëri di liggéeyal Serigne Touba rek ak Mame Diarra allahumma amiin noonu de ni ma ko gisee mooy li war a am rek ndax àddina bam sosoo ba tey góor jigéen mag ndaw ñoo fi nekk société bi kon benn mënu cee dem bàyyi moroom ji kon bu ñu nekkee ay mag nekk ak i xale dañu leen a war a tàggat rek ci lu baax te lu baax li ñun ci sunu yaakaar mooy sunu culture te culture bi dara rawu ci yoonu Serigne Touba loolu rek la ñu jaar ci pexe yooyu ba tàggat xale yi. macha allah ma gis ne xale dërëti ndaw dafa yëngatu te xale tamit ak morom ja ngir ñu juboo faw ay mag topp seen ginnaaw ci cadre leen waxtaan ak ñoom waaye nag melokaanu leen melokaanu taalibe ba kenn ku ne xajoo sa morom bi ma demee ci ñoom damaa gis ñoom kenn ku nekk da ngaa bëgg sa morom ba bi ma leen di jox kàddu sax kenn ku nekk da ngaa bëgg sa morom wax feeñ yow nga jiitoo ko te topp ci ginnaawam loolu tamit
lu am solo la may laaj yooyu yëpp rek yéen yaay yi naka ngeen def ba am réussite boobu. mooy li ma wax rek répétition lay doon rek. répétition lay doon rek ndax ñun ñoo leen jur tàggal leen ci li ñu ne muy yoonu Serigne Touba. waaw te yoonu Serigne Touba moom ku ci tàggatu rek. dara manqué tu la. kon loolu day tegtale ni yéen yaay yi nekk fii xiroowu leen ŋaayowu leen da ngeen a bokk Sëñ Tuubaa rek di ko liggéey. déedéet ndax doom ju nekk bu gisee yaayam di def dara la muy def day jàpp ne defin la te ku yaayam mere da lay bëgg a mere waaye ku yaayam jubal day bëgg a jubal yow. noonu la ñu kon day wane ne yéen ñii benn ngeen. noonu la ñuy taxawaay bu rafet ngeen taxaw fii ci liggéey bi. waaw soxna si tabarkàlla ni mel neex na ma de. tabarkàlla waaw ni mu takkee ni jëlub Sëriñ Fàllu nii. waaw yow xaar ma jox gàddu gi yaay danaa dellu ci yow barki borom Touba yaa ngi Asnal Khadim TV télé bi Sëñ Touba lañ ko tuddee mu moomal ko boppam ñu di ko ci liggéeyal fii ci Touba Las Palmas dëkk bii nag man sama dëkk bi may ñëw Espagne fii laa njëkk a wàcc sama jëwriñ Sëriñ Cheikh Lo jël si ma aéroport kër Sëñ Touba gii am na atam ma ñëw fi fekk boobu ñu koy bëgg amaguñ ko ma dikk di leen jàngal ñu jàpp ne li ma am ci sama poche laa koy def ma laajat addiya dolli ci jox leen ko addiya Sëñ Touba waaw xam naa ko baax kii xam naa ko baax sama séeréer xam naa ko dama làqoon sama bopp waaye maa ngi bëgg a feeñ waaye noonu la demee soxna si tur bi naka la soxna Ndeye Awa Mbaye man bëgg naa ci yow te bëgg la waaye soxna si ngumbu ngumbu sama sëriñ bi waaw man maay soxnaam nag maay macha allah yow man sa ñëwar jóobee sama maam kon kay yow mbokk feeñ waaw maag suñu xalifa Jóob bokk ndey suñu xalifa Jóob waaw mu Maguette Fall ñoo bokk ndey maag moom yaay ma sama yaay bokk benn baay waaw tabarkàlla man dëkk bii dama cee bokk boo gisee ma ñëw def nii dama cee bokk moo tax bi ma ñëwee doon naa dallu sax waaye dama ne naa génn xidmaal sëriñ bi ndax Sëñ Tuubaa rek ma ta liggéeyal te kenn ku ne li nga jëf ci bis bi loolu ngay añee soxna si maa ngi lay laaj bis bi noo ko dundee bis bi kontaan rek kontaan lool di nuyu ñëpp kontaan ci màgg gi ndax ñun bu dëpp ba nekkee tout temps dañ fi ñëwoon ba ñëwee ba léegi ñi leen fi fekkoon suñu yaay yi leen fi fekkoon mën naa suñu yaay la kii sama mag la ñoo bokk ndey ak baay ginnaaw yàlla bu moo taxawee fii di wax moom moo tax loolu leen fi fekkoon moom kër lañ doon defee daal di Sëñ Tuubaa lii ñun dañu cee nàppatal moo tax bu màggal jotee nii la ñuy def bu matee une semaine ñun daanaka fii la ñuy nekk ba màggal gi jeex ñu ñaan yàlla rek mu jëm kanam ñu fekk ay déwéni déwén ñu toog ba suñuy doom di aw ak suñuy sëti sëtaat waaw kontaan lool macha allah waaw màggal gi neex na bari na yi bëri na loo fi yaakaar daa am na fi lépp a nga ca saal ba waaw lépp a nga ca saal ba léegi nag dafa am lu ma yéem lu ma jaaxal lu ma gis xam man lu ma gis dama koy laaj waaw dafa mel ne fuur laa gis nii de jëwriñ ji ci fuur la nekk kon daal bernde Sëñ Tuubaa yi bernde Sëñ Tuubaa yi dibi ngeen koy joxal sëñ bi xanaa moom dara daa mas a nekk Mauritanie la man mosuma gis lii mbokki taalibe yi Asnal Khadim TV xool leen ko dibi la sëñ bi def dibi sëñ jëwriñ maa ngi lay siyaare naka la tur wi man de ñu ngi koy wax Malo mu baay sëñ Malo mu baay waaw ñu dey mu baay ca Kaolack waaw déggal kii nii waaw ndeysaan allah baay kooku lay wuyoo waaw gis nga baay mi ngi fi di liggéey Seexul Xadim loolu day wane ne Sëriñ Tuubaa universel la Sëriñ Tuubaa ñëpp moom kolëre gu yàgg la ñoo kër sëñ bi wax dëgg yàlla depuis Sénégal ñun mosuñoo utee waañu Sëriñ Saaliw bi macha allah waaw ba daanaka añi mujjee dem kër Sëriñ Saaliw ci pencub Seex Béthio ñoo ko defar macha allah kon kolëre gu yàgg la ndax màggal moom daanaka daa bokk si ñun man sama waajur bu góor taalib Sëriñ Abdou Xaadir la ci moom la jébbalu xayratu waaw te bu muy jébbalu ci moom sax xamu ko daa takk ay daalam rek jubali Touba xamul sax lu mu fa doon def xamu fa kenn ndeysaan jubali fa rek ba yekk foofu kon nag ñu ne kër sëñ bi daa yàgg waaw lii nag moom ak mbég lañ koy defee macha allah waaw ak mbég lañ koy defee tey ak cant waaw yow ñaata fan yaa ngi fii ci liggéey waaw ñun de depuis démb ñu ngi fi waaye dañuy jógee fii dem liggéey wàccaat ñëwaat fii noonu lañ koy jàppee daal ba màggal gi wees incha allah rabbi nga xam ne lii ngay def nii maanaam moo tudd nan lii ngay def nii ak li nga tiim nii lii de moom mooy daanaka mën nañ ko tuddee xalwa mën nañ ko tuddee miswi mën nañ ko tuddee divi moom boor boo ko liyee rek daanaka daal da nga ci gis sa bopp waaw yow xanaa da ngaa def Mauritanie kon parce que yi naar yi ñoo ko daan def waaw yii de xam nga moom sëñ bi moom daanaka mooy motal ay mbiram mooy Sëñ Tuubaa am na lépp rek waaw moom daal mooy motal ay mbiram moom màggalam ak màggal gi màggalam la macha allah ci nag da ngay jéem rek waaye moom waaw mu ngi noonu macha allah waaw jéem gi sax nag da koy neex moom nga ciy jéem waaw ñun moom waaw ndax ay taalib lañ te taalib moom taalib rek lay doon est-ce que te ñun ku lu wàlliwu dañ lay xidmal dañ lay topp ndax ñun yàlla moo ñu ñor macha allah te ku yàlla ñor it foo xool di fa gis yàlla rek da nga koy jublu te it Sëñ Tuubaa loolu la woote xaadimu rasul jërëjëf mi naanu bi yonent bi jërëjëf woote muridullaahi jërëjëf ay te leen ñu jëm sa yàlla nag ku wër yàlla nag ba am ku lay ne la kaa ñu dem yoone gi nii yoon bi moom boo ci nekkee moom dana am foo yegg
bëgg nañu kontaan ñëpp nañu yegg incha allah jërëjëf yàlla na màggalu jàmm mbokk yi kon gis ngeen ko noonu fii ci Touba Las Palmas jataay baa ngi nii soxna yaa ngi nii di liggéeyal sëñ Touba ci waañ wi mu mel ne mag ñi ñoo nekk fii di mottali liggéey bi ndaw ñu yóbbu nañ léegi xéewal yi ca jataay ba fa tabaarakallaa muy lu am solo kon gis ngeen ko noonu waañu Seexuna Ahmadul Xadim fii ci kër sëñ Touba Las Palmas sëñ Pape Gueye xanaa sa daayira bi mbokk taalibe yi soxna yu baax yi liggéey bu sell bi ñoom lay wax ci ñoom. waaw sëñ Ibrahima ñoo ngi siyaare waat di ñaan suñu borom bi ñaan ñu fekk ko ay at yu bare ñii amuñu seen fay ndax bu dee jaayante bi kenn mënu leen ci bu dee waañ wi ñoo ci man daanaka juróomi fan a ngi nii ñu nekk ci waañ wi di waajal démb fi lañ nekk ba 5 heures du matin nelawul xëy nekkaat ci liggéey kon nag ñooñu sëñ bi rek lañ leen di bàyyi waaye sëñ Tuubaa rek a mën a fay ñii ay jàmbaar lañ ci lépp kon ñoo ngi leen di sant ci turu seen présidente muy soxna Astu Mbay tey maam Jaara Mbay mi toogal ko fi ak secrétaire général bii di soxna Xadi Jaw yàgg ànd ak man ci liggéey bi ñoom ñëpp ay ati at bañ nekkee ci daayira beeg léegi ëpp na 35 ans ñu ànd di bokk liggéey bi ci lépp nag daan nañ jóge fii booba kër gi jëndaguñ ko tey kër gi ñu nekk nii di defare berne yi kër sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la tudd suñ Murtala digaloon ñu ànd ci ay at yore liggéey bi man moom mi fu ne ñu dem fa ak sin mataar si la tey ñi koy ñaanal mu am wér ànd koog Baye Cheikh Lo ay ati at ak soxna Astu Mbay ak soxna maam Jaara ñii nga xam ne booba bu fi suñ Murtala daan ñëw ñoom ñii ñoo ko daan berneel xam nga kon loolu du tey ba jëmmi tey ji ñu nekk ci ba xale yi tey di leen aw waaye terewul liñ naan liggéeyu Sëriñ Tuubaa amul retraite looloo leen dal plus de 35 ans ñi ngi ci xale yaa ngi ñëw fekk si leen ci waaye ba tey retraite mënuñu leen ci biir mënuñu leen ci biti kon nag duñ def lu dul di leen sant gi jaarale ko ci seen président soxna Astu Mbay mu santal ñu soxna yëpp ndax jaayante bi kenn ëppalewu leen boole koog bàyyi seen yitte yëpp ay juróomi fan ñi ngi fi kon yal na leen sëriñ bi fayal boppam dañ leen di bàyyi ak sëñ bi rek sëñ bi nag moom dama la ci wax dara waaw sëñ Touba ca njaareem xam nga dégg ñu naan borom baraag bi loolu ñëpp nga ko miin ci sëñ Fàllu sëñ bi ca njaareem këru njaareem gi dafa waxoon ñu defal ko ay seng ay tapeti seng am ci kenn ci taalibe yi koo xam ne am ministre la am bés mu soxla ko laaj ko ñu ne ko kooku day nekku fi ba kooku ñëwee mu laaj ko foo ne ko mu ne ko tubaab bi ma doon liggéey loo mu ne ko baa fay na la mu ne ko Mbàkke fay na ma kay mu ne ko ba bu subaa dana la fay mu ne ko Mbàkke nag suba du ma fay parce que liggéeyu lu ma ko suba mu ne ko kon kooku maa ko dàq fay ndax man ku ma liggéeyal tey ma fay la tey fay la suba di la fay ba gisatuma la may fay say doom parce que kon na ngeen xam ne Sëñ Tuubaa rek ma ta liggéeyal parce que kooku mooy koo xam ne billahi Sëñ Tuubaa bari jom ak bari jom yor bii ngeen nekk ci waañam bii di ko liggéeyal moom yor bii fekk na mu laxas moom jëm ci géej gi demul benn dëkk bañ gàttandu ko bi mu wàccee Ndakaaru koor la wàccaale te bi mu dikkee néeg bi ñu ko dugal xaju ci daa wetu bi mu dugalee jëmm ji bi mu tegee tànkam rabboo sas ci tànkam ba génne deret waaye teewul muy jàng saaru Baqara ak Ali Imran te moo gudd ci alxuraan kon yéen a ngi liggéeyal sëriñ bu am jom waaye ku yàlla fay te naxu ko xam ngeen nii àdduna mel ñëpp wal bëgg Sëñ Tuubaa loolu tey bi yàlla la kon nag yàlla na nu yàlla defal tawféex defal nu màggalu jàmm tey nag guddi gi maag yéen du yomb de waaw maa leen ko wax de tey du yomb de kon mi ngi noonu sëñ Pape suñ xol sedd na dégg nañu lool ndax Palmas ren ji moom da ngeen a li ñaan da ngeen a yéege baar bi yàlla na yàlla yéege suñu mbir ñun ñëpp dugal fan yi wéral cër yi xam nga sëñ bi amuñu payam sëñ bi amuñu payam ñun sëñ bi dañ ko yoral njukkal waaye amuñu payam incha allah ndax mënuñu koo fayal dara liggéeyal rek lañ ko mën te mooy li gën a tuuti ci liñ ko war a jox defal kon ñi ngi ñaan di ko teewe ay at yu bari suñ borom bi yokk wér yi ak xéewal yi ñu ngi leen di ziare waat bu baax te di leen baalu ak jërëjëf sëñ Ibrahima kon mbokk yi dana ñëwaat ak yéen ci yeneen jotaay incha allah fii ci Touba Las Palmas